أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki BD TV doon benn bàngaas ci Serigne Ahmadou Diong Baye Jagal communication Alassane Ndoye ci kàddu gi Serigne Bara Sarr ci technique bi mu fas yéene def ay yeesal ak i fàttale ci li nga xam ni moo nekk ci sunu kanam di ñibbi si Serigne bi fii ci Touba jóge njaareem sax fi te dootu fi jóg noo ngi ci immeuble Cheikh Mouhamadou Fadal studio sunu yaay Astou Sey jàkkaarloo clinique 18 safar ci xàll wu jëm Daaru Salaam rond-point bi teqalee diggante Mbacké ak Touba foofu la ñuy àddoo ngeen di teewlu ak a seetaan mu mel ni comme noonu leen ko junje rek foofu la ñu bëgg a doxal tey jii sunu kem kartan ci li nga xam ni mooy itte ju mag jooji di fàttalee màggal gu njëkk gi mu mel ni nit ñi daan ci faral di werante màggal gu mag gi màggal gu ndaw gi sëriñ bi amul lu mag ak lu ndaw sëriñ bi lu njëkk la am ak lu mujj ndax màggal gu ci nekk ndigal la gu mu jigee mooy bi mu demee ci géej gi bi mu fi xëyee Mbàkke Baari bi mu dellu see dem gànnaar ñeenti at dem Ceen Jolof juróomi at dellu si njaareem fukki at ak juróom ci la wax ni bis bi nga xam ni ci laa fi jóge woon dem ci tukki bi nañ ma ci santale sama borom li tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem kon loolu ndigal la mu def ko juróom-benni at moom sëriñ bi gii mooy bi nga xam ni ci la wàcc mooy gii di ñëw dimanche bi ñëw insha allah mooy bu mu wàccee njaareem te batale woon ko sëñ Modou Moustapha ni ko bis bi nga xam ni ci laa ñibbee Touba ñeent yii dénk naa la ko naa dem Touba te bu xat damm yaral ma njaboot gi muy ñaar taxawalal ma sama jumaay ji muy ñett indil ma sama màggal gii muy ñeent kon muy ñeenteelu ndigal gée ndigal la ndigal nag lu jëkk mooy am ak ndigal lu mucc waaye lu mag amu ci ak lu ndaw nan koy dollee bàyyi xel bu baax a baax jërul werante rawante na ñoo xam ni ñoo ko bokkoon lu di ay jullit ba mu dinu féewale bañ di ci xëqante loolu daray àdduna jëru ko lépp Sëriñ Tuubaa ci ndigal lay tegu kon ndigal lu jëkk moo am ak ndigal lu mucc gée def na ko juróom-benni at fekke ko ànd ko noonu gii digle na ko ni ko dee ma ko defal Sëriñ Modou Moustapha indi ko li tax muy ñeenteel bi ki nga xam ni moo fekke woon jataayu ndénkaane la ba kéet wa nga xam ne Sëriñ Touba bind na ko jox ko sëñ Modou Moustapha mu jàng ko delloo ko sëriñ bi jox ko sëñ Massamba mu jàng ko delloo ko sëriñ bi jël ko jox ko sëñ Modou Moustapha loolu lu mat a bàyyi xel la kon insha allahu daan ci ñëw ci leeral sunu kem kartan sëriñ bi jóge Ceen Jolof ginnaaw ba mu fa defee juróomi at tubaab bi mbooloo ma fa daje doon seen kersa nag ndax koo doon teqalee ak mbooloo te saa boo xëyee mbooloo di gën a di daw jëm ci moom loolee doon gàcce nag ci tubaab bi mu ne léegi li ñu def mooy nañ ko yóbbu njaareem liñ ci jublu mooy ñii nga xam ni bis bu ne lu gàtt-gàtt dana defar juróom fukki Sëriñ Tuubaa par bis loolu nag bu ñëwee di ko defar
réew mi yëpp day mujj daj di Serigne Touba ay Serigne Touba te Serigne Touba yu daj réew mi moom du lu baax ci ñun ndax yittewuñ ko woon ndax bañoon lii am rek moo taxoon ñu yóbbu ko ci géej gi mu def juróom-ñaari at juróomi weer fukki fan ak juróom-ñett kon lii moom ñu bàyyi ko mu wéy daal day mel ni la ñu sóobu woon ba tey mën ñu ci am ndam kon luy dellu di yeesal nuyoo rek ci sëriñ Ahmadou Diong Baye Jagal ak mboolem personnel bi mu nekkal Daaru Xudoos ci communiqué yu am solo yi yu leer yi macha allah ci yëgle yi lenn lu ci nekk mu di ko jox àqam di bay ci lislaam rek lu nekk maam Cheikh Ibrahima Fall daan wax nee na bay dëpp néegu ndax am soos feesalul sàqum juróom bay dëpp néegu sëriñ Ahmadou Diong day noone lay def bay dëpp néegu rek sëriñ Baye Fall Thiam bokk ci personnel bi fi nekk yor émission feeñal ndaanaan ñoo koy nuyu baax di ko siyaar di nuyu maam Thierno Sow yore émission jëflante nga xam ni ouvrier yi bépp ouvrier rek bépp corps de métier dana la woo waxtaan ak yow ci métier bi foo ci toll luy gàllankoor yi loo defe ni moo koy jëmee kanam kookee moom la yor ñu nekk ak moom fii di fi jotaayoo kon ñii bokk na ci ñi nga xam ni ñoo ànd ak Serigne Ahmadou Diong Baye Jagal ci liggéey bu tedd bi Alassane Ndoye ñii jàkkaarloog yéen ba tey yor siratu saalihin di waxtaanee jaar-jaari man ñi moom it ci waar wi la bokk nu ànd di ko liggéey ak ni ma leen ko waxee woon rek Serigne Bara Sarr ñi nga xam ni moom suñu borom daf koo def macha allah muy polyvalent bu dikkee rek ànd ak moom waaye bu noppee ànd ak ñun ci jataay yi day daal di ànd ak Serigne Ahmadou Diong Baye Jagal ci bind communication yi ak di filmer jataay yi kon jàmbaar la ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaar di ko jaajëfal di nuyu Serigne Khadim waaye di nuyu soxna Soda mu ndaw di nuyu soxna Soda la Linguère ñi nga xam ni mooy njiital personnel bi yëpp rek soxna Khady Sylla maa ngi koy nuyu baax di ko siyaar di nuyu sëñ Ousmane Diong nuyu naa ko siyaar ko jaajëfal ko Serigne Dan maa ngi koy nuyu baax di ko siyaar di ko jaajëfal mu mel ni comme ni ñu ko waxee woon Serigne bi ci njaareem am fa jataay du yaatu ndax li mu dund njaareem dund ko fenn Tuubaa gi nga xam ne fi la mujj dëkk juróom-ñaari at la fi def waaye liggéey bu rëy bi ñëw te yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal ko ni ko dëkk bi moom dara li lay fitnaal du la fi fekk kon génnal dëkk bi ñaar doon na sa gàllankoor ci nga jot ci liggéey bu tedd bii génn dëkk bi ak sëriñ bu soobee sa ndijaay ji nga xam ni ñu ngi ci kaw suuf te dafa jubóog suñu borom bis boo songoog sa noonu yi liggéey songoo bi metti da koy naqari te bu ñaanee suñu borom liggéey bi dañ ko teggi te buñ ko teggee dana mel ni ku doon togg te ñërut mu yekk ko njariñ la du bari ñi ci mën a ñu koy mën a jëfandikoo du bari kon fokk ñu génn dëkk bi mu daal di génn dëkk bi dem dekkal sanc boo xam ni maamam moo ko sancoon mu di Mbàkke Bari bàyyi fa ñaari doomam Serigne Seer soxna Busa ak Serigne Ahmadou Seer soxna Busa ñooñu ñoo dëkkee woon foofee ca sanc ba di Mbàkke Bari seen wayjur bu tedd wa sëñ Maam Maaram dëkk fa ak ñoom juróom benn fukki at dem bàyyi leen fa waaye dëkk ba daa mujj géntaat moom la sëñ Tuubaa yeesalaat sanc ba fa la nekk diirum ñetti weer wala ñeenti weer door faa jóge nag am na de tubaab bi dem ci géej gi waaye dañ koy résumé rek ndax du xaj ci waxtu wi bi mu ñëwee njaareem Yonent bi ganek si ko fa def ak moom fukki fan ak juróom ci benn néeg ñoom ñaar génnuñu ko bi mu génnee mu xamal leen ni dafa amul gan Yonent bi moo ko fi gane si woon waaye ngan gi kat li may xamal mooy fukki fan ak juróom la fi def bis bu nekk am at la kon fukki at ak juróom moom laa war a def njaareem
bu mu fa defee fukki at ak juróom moom Seexul Xadim Xaadimul Mustafa bi sunu boroom ñëwee ci catuk ak dundam dañu koy résumé rek ndax du xaj ci waxtu wi. am na sëriñ bu jógee gànnaar ñëw seet ci sëriñ bi njaareem ñu koy wax Mouhamadou Tàndaxiin bi mu agsee mu yéegul ak sëriñ bi dafa fekk waxtu julli jot mu daal di sàppe fi tolloog volontaire bi daal di kàbbar bokk ci julli gi waaye muy xalaat ci xelam man de li ma def xawma lu mu doon ilimaan joo nga xam ne këwri la nit ku ñuul la xawma sar ci ilimaan daje na ci moom déet ma fekk mu julli rek ma dugg ci julli gi mu def bu ma jullee ba noppi rek ñu fay julli gi bi ñu sëlmalee sëriñ bi day ñokket daal di bés fenêtre bi mu ubbeeku mu tiim Mouhamadou Tàndaxiin fi mu toog ni ko axbarani jaddi ko sallallahu alayhi wa sallam anna man salla fi xalfihi wa annaka ma salla xalfahu sallallahu alayhi wa sallam sama am yenent bi nee na ma may na ma képp ku julli ci sama ginnaaw mel nga ni ku julli ci ginnaaw Mouhamadou Tàndaxiin ñu doon am xel ñaar ci julli gi anna man salla fi xalfihi wa annaka ma salla xalfahu sallallahu alayhi wa sallam sama am yonent bi nee na may na ma képp ku julli ci sama ginnaaw mel nga ni ku julli ci ginnaaw kon Mouhamadou Tàndaxiin lii moo ko booleeg Sëriñ Tuubaa lii kóllëre day du dem mu ko baal janna li leen boolee tax jullee leen boole ak déngi xelam sëriñ bi jug tontu am xelam Mouhamadou moom ñi moo mujj di noddukatub sëriñ bi ci njaareem di ko noddal waxtu julli yépp Mouhamadou moom ñi bi sëriñ bi wàccee sëriñ Modou Moustapha jóge ñaaxeen fekk mi ngi woon ci daaraam yi nga xam ni ci la daan baagante di dem ak a ñëw waaye mu toog ba ci yàgg ci genn keroog mu toog ci ker am ko mu dendal mu daan di bëri taxaw moom sëñ Modou Moustapha mu ñaadam ba ci genn keroog rat mu taxaw fa mu gees ki mu àndal ni ko man day damaa jaaxle mun ko am na loo jaaxal mun ko daa am lu wax ak man te lu ma mës a wax teg naa sama bët dama ni boo amee ñeent fukki at kilifa dootul taxaw ci sa kanam te man maa ngi ci sama ñeent fukki at ñu topp ay bis man daal di jaaxal na ma daal di dikk toogaat ba ci yàgg mu jóg ni ko dama bëgg a jëm wetu ñaaxeen ndeke sëriñ bi noonu na ko weer wii fu mu teroo ba toolu ci fukki fan ak juróom foo nekk na nga ñëw njaareem nemmi ko suma bi mu demee ñaaxeen fa la fanaan waaye bi mu jëm ñaaxeen mi ngi fekk sëñ Ablaye Diop lew na fekk na ko Daaru Muxti ni ko bu fekkee sa oto am na ndox maanaam am na essence dama bëgg nga bijjanti ma mu dem ñaaxeen ñu daan ànd dem ñaaxeen bi bu demee ñaaxeen moom sëriñ Modou Moustapha fekk nañu santaane toolu àllarbaam ñun ko tool bi dañ koo santaane suba xam naa bu mbooloo mi xamee ni yaa ngi fi boo ñëwee ca tool ya liggéey ba dana gën a gaaw ñun ko mën kat damaa nekk ci aw yoon damaa jëm wetu njaareem ndax sëriñ bee ma noonu fu weer bi amee fukki fan ak juróom lu ca topp nag ma nemmee ko ci njaareem mu bëgg a jum nag jëm njaareem ñun ko xanaa kon ñu wax leen ko rek wala ñu toppal si ko bis bi gën a jege waaye sëriñ bi fi mu fanaan ci ñaaxeen
nanguwul ko taal ab làmp ci néeg bi nanguwul ko ubbi bunt bi ba noppi mi ngi jàng alxuraan ci kaw loolu jaaxal na leen lool. bi nu demee ba ca fajar mu daldi woo ki mu dalal ni ko damaa bëgg dem wetu njaareem nemmeeku ji ku tedd ki mu daal ni ko bismillah kon tàggul ma mbooloo mi damaa bëgg daal di dem njaareem bu mu jëmi seen njaareem jaar na ci maam Cheikh Anta maam Cheikh Anta bég lool ñu ko sama taw bu baax bi yow de diggoon nga ma ngan kon da daa mel ni tey jii la ngan gi daal di génne lu am baa génne saakub cere parce que yéen ganale sëñ Modou Moustapha mun ko bàyyi dafa mel ni damaa nekk ci aw yoon te day yoonu fitna moom xam ne damaa mel ni ko yàkkamte maa ngi la koy jéggalu ba beneen yoon rek mun ko kon nag da ngay yóbbaale baa mi da ko tooñ sax ni ko ndax dangaa dee ab añ am fi mun ko yow de ku la gis xam ni ab añ akub reer jaaxalu la soriwu la fu ne fekk yaa ngi moom mun ko kon nag piccum baa mi baye boo yóbbaale ko ak saakub cere bii mooy sab añ loolee lañ tàggoo mu daal di jëm njaareem buñ fay àgg mi ngi fekk tisbaar daanaka ni jàll tuuti waaye man ñu fi fekk suñu Maxtaar si la bëkk néeg nee na ko ku tedd ki de mën naa nemmeeku ndax dimanche ba tey daanaka ni leen mujj xam ci moom dara ni ko dem naa di rooti tànk bi ma demee ca rootukaay ba bi ma yi ko fekk naa ab tànkam jaar ci sama kaw tànk ndax booba damay wis wisal ba xaw a dëgër loolu daal moom xam naa ko ci moom mun ko baax na daal di jàll këram ñëwul ci kër sëriñ bi ndax li mu yëg cim xelam ak xolam bëggul mu siiw mu daal di dem këram mag ñi fekk ko fa waaye ku ci ñëwit ñaare loolu rek nga koy wax ku tedd ki mat naa nemmiku ndax lii mu def dañ koo def ñetti fan def ñaari fan day bëgg a dem ca ñetteel ba te xamuñu ci moom dara te ñun ko barki démb ñëw naa di taal si làmp bi mun ma demal ba ñuy téewoo ko matagul a taal ma dem bi ñu noddee ci jàkka ji julli suul suba julli suul tisbaar te fu mu nodd mu saa daan rek nga gis ko mun ko baax na ba ñu demee ba ca timis ba julli ba noppi julli gee ci la sëriñ Modou Moustapha ànd ak sëriñ Maxtaar si la bëkk nekk sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ñu dem sëriñ Ablaye Diop lew na ñu dem di nemmi ko ci ku tedd ki bunt bu ñu dem rek dañuy fekk ñu langal ci caabi ya jàllaat ci beneen sëñ Modou Moustapha di ubbi bunt yi di ubbi bunt yi di ubbi bunt yi ba am bunt moo xam ni buñ ko ubbee da ko bës bunt bi am lu ko téye ndeke tànki sëriñ bi moo téye bunt bi mu ngi tëdd ci basanu romb jaan gi tëdd bu jekk muuroo kaalaam sëñ Modou Moustapha daal di potoxlu daal di dugg nuyoo kenn fayu ko mu def ko ñetti yoon kenn fayu ko mu daal ni akadi jullit akadis gor akadi jullit akadis gor ñetti yoon mu ko wax ki yoroon làmp bi di ko niitoo dafa sànni làmp sëñ Modou Moustapha teg loxoom ci dënn bi déggu dara sëriñ Basiiru foon ko déglu déggu dara
di siggi sëñ Modou Moustapha xam ni lii la sunu borom dogal ci moom dogal bi yëgsi na mu daal di woo sëriñ Balla Coro yónni ko ci tubaab bi ñëw ànd ak médecin nit ku ñuul ñuy bàyyi xel bu baax a baax bu ma naa dem Touba te bu xat damm bokkul ak bu ma ab tubaab tiim sëriñ bi nañu bàyyi xel ni résidence surveillée ci la wàcc résidence surveillée ku ci wàcc teg la loxo rek du yoon waru su laa laal te ba ki ñu la dénkoon mu di la garde daa ñëw ba moom ba xam lii sëñ Modou Moussa joxañ ko ni ko mu nga nee yàlla ñëw naa ko dogalam mu daal di yebal médecin bi nit ku ñuul la mu def constat bi mu defee constat boobu mu def ci la bind certificat de décès bi nga xam ni ci la ñuy yëgal gouverneur général xam nga ko ni ko ku tedd ki wàcc na kon lii mooy li war a nekk ñii naan sëriñ Modou Moustapha ñëw ni ba ngaabu mu door a yónnee ci tubaab bi mu ko sëriñ bi wàcc na maa ngi yóbbu jëfi ragal jooju mos defe ngeen sëñ Moustapha dana ko def déedéet sëñ Modou Moustapha ngi taxaw commandant de cercle bu Njaaréem mi ngi taxaw médecin baa ngi taxaw Cheikh Mahamadou Bachir a ngi taxaw sëriñ Cheikh Xari Dieng Jóob la sant ndijaay sëriñ Bachiru la moom soxna Fatima du maam muy ba jur sëriñ Bachiru ñoo bokk ndey ak baay fekk sëriñ bi moo wax sëriñ Bachiru sëriñ Modou Moustapha moo wax sëriñ Bachiru bi mu booyee sëriñ Cheikh Xari Dieng mun ko Mouhamadou tàndax yow nga fa mun ko demal woon ma ko te bu nit ñi xam loo ko doyee Mouhamadou tàndax yi moomu dégg ngeen ci tàmbali ma wax ni leen moo daan noddal sëriñ bi mu wax mu ñëw mun ko Mouhamadou mun ko labbayka rabbi mun ko ku tedd ki dafa wàcc ma bëgg ngeen taxawul ma ko yaa ak sëriñ Cheikh Xari Dieng nii ak sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak yow ngeen di ñett waajal leen ko wàccaayu mujj daal ni commandant bi dama ko bëgg na yóbbu ci këram gii ci Touba kàddoom dafa daanu rek mun ko mën naa ne ba yàgg mun ko ndax buñ bàyyi ba suba mun ko buñ bàyyi ba suba kenn du ko lijjanti ndax siiwagul te ñii ma àndal am nañu dal duñ ko wax kenn mun ko kon mën naa ne waaye li may wax gouverneur général day ci yow lay jóge mun ko certificat de décès bi docteur bi bind ci ngay sukkandiku ba ñu xam ni wàcc na mun ko jëmm ji fi ñu jaar ak moom boo ko xoolee mu toll ci fanweeri at ak ñaar wala fanweeri at ak ñett ba tey jii ñu ne wàcc na ku ko dégg it dana la jaaxal man bu ma ko tiimul woon nii danaa ci am lu ma jaaxal lool waaye nag lii moom docteur bi li mu wax ci la ñuy sukkandiku ndax lii rek mooy li nekk kon otob sëriñ Balla Coro marque dalaay la dañuy jaawale it otob sëriñ Balla Coro ak otob naar bi otob naar bi marque tol bu yàlla ñoom ñaar bokkuñu bii sëriñ Balla Coro ko joxe mu war a indi sëriñ bi otob naar bii ñi nga xam ni ñoo bëgg a fekk di denc bi ñoo ko luyee ci 300 francs lañ ko wutee 300 francs lañ ko luyee mu war leen a yóbbu Touba dellu si leen Njaaréem kon oto bi ñu luyee ak oto bii ñu joxe gratuit duñu benn oto naar bi dañ ko luyee 300 francs lañ ko luyee oto sëñ Balla Coro bii moo ko joxe moo war a indi sëriñ bi sëriñ Cheikh sëriñ Mouhamadou Bachir Mbacke moom Cheikhul Khadim
jiite yoon wi ànd ak sëriñ Cheikh Khary Dieng sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana sëriñ Makhtar Sylla bëkk nekk Doudou Cissé mooy safoor bi ñu ñoo indi sëriñ bi Touba. Doudou Cissé ñëw na ba Touba xamul lu mu yàpp ndax sëriñ bi nu ne lay liggéeyloo dañoo ñëw ci moom ni ko sëriñ bi nee na daa bëgg a dem Touba ndax mën ngaa dawal oto ba génne ko njaareem te doo taal lumière yi mun ko mën naa ko mun ko bisimilah yéegal mu yéeg toog ñu yëkk sëriñ bi teg ci xamul lu mu indi ñuy daal di yéeg ànd ak moom kon sa xel day dem ci di sëriñ bi ñaanan sunu borom tabaraka wa taala ñaan ko ci sëriñ Basiru dafa waxoon sunu borom ni ko abli safinatan li kullil janna min daaratil minna ni yaasal minna ataaniyal markaba fi daaru minan inda tasin tadxuli daaru minan sunu borom maa ngi lay ñaan gaal gi nga xam ni mooy yóbbu murid yi aljanna nay déparé daaru minan sëriñ Basiru moo doon capitaine bi ci jëpp àjjana nag li kullil janna kon boo jàppee ni gaal googee daa tàmbali wala dem seetaatal mbir mi gaal gi kat tàmbali naa daw ndax mooy jële sëriñ Touba njaareem indi ko Touba mooy jële maam Cheikh Ibrahima Fall njaareem indi ko Touba te ñoom ñaar ñëpp sëriñ Touba sëriñ Bachiroo leen indi moo indi sëriñ Touba ci fanweeri atam la ca topp bëriwut fanweeri at ak ñaar responsabilité bu toll nii kii nga xam ni fu ne jaar na fekk tubaab bi kon li sëriñ bi doon ñaan sunu borom maa ngi lay ñaan ma sax ci sama dëkk bi ji Tuubaa te bu ma ko génnati bayit bii de mag ñi da ko daan jàng ci mat la bu foofu sëy ni waaye xamuñ li muy tekki sëriñ baa ngi ci loxoy tubaab bi ba diiru fanweeri at ak ñett ndax da ngay